internet senactu44.com. nuyu naa la boo leen gisee tey suñu toogaay bi dañu am gan goo xamante ne nii kenn la Serigne Khadim Kairé di kenn koo xamante ne nii jege ñaale Serigne Béthio la comme niñ koy waxee Serigne Khadim bala may xuus ci biir dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk ñi ñuy déglu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki réew mi yëpp ñi may gis ak ñi may dégg yëpp di leen ñaanal jàmm ak xéwal di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér jërëjëf. bëggoon naa xam sa diggante ak Cheikh Béthio xameel bi kañ la doore ak jaar-jaar yi nga xam ne am na sa diggante ak moom. waaw xam naa nag lu jafe lay doon ci ma wax ci yu mel nii waaw ndax waaw jamono fi mu toll moo tax ndax lu waay wax nit déggee ko neneen waaw waaye maa ngi ñaan yàlla defal ñu tawféex ak mucc rek ndax fi may wax ak yow ñu bari bu ñu xoolee dinañ ne kon kii mooy sëñ Khadim Kairé waaw parce que tur bi moom ñu bari yàgg nañ ko dégg ñu bari miin nañ ko mais jëmm ji moom man ma préféré di ko effacer daal waaw xam naa nag lii waroon naa am bu yàgg ndax gis nga jaar ngeen fa waaw woote nañ def nañ lu nekk mais ñi ngi door a tey la ko yàlla dogal waaw sama diggante ak sëñ Béthio nag moom ay dogali sëriñ Saaliwu la ndax sëriñ Saaliwu moo wax sëriñ Béthio ne ko ñi ànd ak yow mbaa jàppoo ne sa jublu la mbaa jàppoo ne ci yow la mu ne ko déedéet mu ne sëñ Saaliwu ne ko ñi ànd ak yooyu yëpp sama jublu la waaw man maa jublu ñooñu ànd ak yow kon képp ku ànd ak sëñ Béthio rek na nga xam ne du yow la neex wala yow la soob rek nga ànd ak moom déedéet sëriñ Saaliwu la tànn boole la ak moom li may wax ne wax ak sëriñ Saaliwu la yàlla def nag ma bokk ci ñooñu waaw mi ngi jaaree nag ci sama rak boo xam ne moo topp ci man ñu koy wax sëriñ Saliou Kairé waaw moom turam sax dëgg-dëgg moom tuddul woon noonu waaye sëriñ Saliou ko tuddee tur wi waaw mu jaaree ci moom nag moom moo njëkk a jébbalu ci sunu famille teg ci Moodu waaw ñu ci des door ca topp nag waaw door ca topp ba fii mu ne kër ga xale yi ngay gis ci kër ga yëpp koo ci woo sëñ Saliou la tudd waaw bañ nañ ko ba dañ leen di wutal sax ay kii ay dàkkantal liñ koy waxee ci olof pour ñu mën a xàmmee sëñ Saliou ban ngay wax waaye kër ga moom koo fa gis ci xale yi sëñ Saliou la tudd waaw koo fa gis rek sëñ Saliou la tudd bu dee góor bu dee jigéen Mambuso la tudd bu dee jigéen Mambuso la ma am na ñeenti Mambuso waaw am na ñeenti Mambuso waaw kër ga moom koo fa gis sëñ Saliou la tudd jigéen Mambuso am naa it soxna Batour ñu tuddee soxna Batour soxna sëñ Béthio waaw mi nga xam ne sëñ Béthio moom la ma booleel waaw sama jëbbalu ci sama ànd ak sëñ Béthio daal defe naa ci loolu la tàmbalee ndax comme lii dafa am waxtu moo tax. sëriñ Khadim sa diggante ak Cheikh Béthio ba léegi ci laa bëgg nga gën ma cee leeral ndax ku ne xam na ni Cheikh Béthio ñawal ko du coma du ko ñawal ndax ku ne xam na ni tarkal la macha allah tamit da doon sol lu rafet dafa mënoon solu ay ñawam tamit da doon set macha allah naka nga def ba Cheikh Béthio wóolu la boole la ci tailleur yi nga xam ne ñoo koy ñawal mën naa ne sax lu ëppoon ci lu muy sol yow yàq daan ñaw. waaw
jafe na nag nga gis yére bu nga gis photo sëñ Béthio boo xam ne la mu sol ñawuma ko waaw am na nag am na yoo xam ne des fois nga gis yoo xam ne du man maa ko ñaw léeg-léeg nit ndax kuréel gi am na yeneen tailleur am nay tailleur yoo xam ne dañuy bëgg ñoom tamit di ñawal sëñ bi pour mu koy sol waaw ñooñu des fois ñu am yéene xotti ñaw dem jox ko sëriñ bi waaye ci ay waxam de moom yëre yi mu taamoo sol mooy yi ma koy ñawal waaw wax na ko ay yoon nag mbooloo mi it ñu ci bari fekke ko waaw dafa am bis sëriñ Saaliw yore ay piis ay tissu yi nekk ak sëriñ Saaliw lu yàgg sax denc ko boo xool tissu yi da nga xam ne denc bi yàgg na waaw mu defoon ko ci ay valise yu bari nag léegi nag benn bis mu woolu cheikh bi ne ko dama bëgg piis yi nga wutal ma ku ko defar daal waaw benn cheikh bi jël ko nag moom tamit bëgg gi mu bëgg sëñ Saaliw tax mu doon wut moom tamit ku wóor ku mu ko teg ci loxoom daal waaw am benn samedi comme samedi naan def cant benn samedi ma ñëw mu daal di may woo ma ñëwee siyaar mu ne ma boo nuppee bu siyaar bi jeexee na nga ñëw ndax sëriñ bi kat daf maa joxoon ay piis yi sax yàgg na fi mi ngi ci néeg soxna Mboose boo paree soxna Mboose mooy aaw waaw di sama xarit nag waaw ma koy nuyu bu baax a baax waaw mu ne ma boo paree nga génne ko nga xool ba xam bu ci ne lu muy mën waaw piis yi nag métrage yi yembul waaye bu ci ne boo xoolee di nga xam lu muy mën daal waaw mu ne ma yenn yi dañ koy jox tailleur Fallou Ndiaye ndax Fallou Ndiaye daan na koy faral di ñawal te mu doon lu koy neex yi ci des nañ ko jox benn Fallou Ndiaye daan na ñawal sëñ Saliou te Fallou Ndiaye moom du woon tailleur mais am na tailleuram boo xam ne da ko daan jox tissu mu koy ñaw mu koy yóbbul sëñ Saliou waaw cheikh bi seetlu ne yére yooyu daan na ko neex mu appuyé si loolu ne ma yenn yi dañ koy jox Fallou Ndiaye mu jox ko tailleuram mu kii ko mu yóbbu ko yi ci des dañ koy jox Mumba benn kii la woon couturier la woon boo xam ne nekkatu fi dafa gaañu waaye ay doomam ñi ngi fi waaw mu ne cheikh bi ne ma yenn yi nañ ko comme dafa bari daanaka ëpp na ay 100 pièces waaw yenn yi nit ñi jox ko Mumba yenn yi ñu jox ko Gelewaar couture waaw boobu Gelewaar ku ñuy wax El Hadj Seck moo fa nekkoon waaw nekk ci cant gi ci kuréel gi doon ñaw foofu waaw mu ne yenn yi ñu ko jox kii bi waaw yi ci des nag man maa ko doon defar waaw waaye mu ne ma dama lay jox nga jëndal ma piis pour man nga ñawal ma xool waaw dama jëndal piis nga ñawal ma ko ma xool daal di yëkkati xaalis jox ma ne ko ban couleur nga jàpp ne bu ma ko jëndee mu kii mu ne ma seetal couleur bu la kii rek waaw bu la neex rek waaw booba sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée sëñ Saliou Ndigal booba mi ngi ci wetam waaw daal di wax ne moom it bëgg na ci waaw cheikh bi ne ma kon nag wutaaleel ko si waaw ma wutal ci cheikh bi may nuyuwaale sëñ Saal bu baax waaw ndax moom it waaw sama xarit la
waaw sama doomu sëriñ la sama xarit la waaw maa ngi koy nuyuwaale bu baax nag waaw nuy jëmm ju baax waaw di wax ne bi ma jëlee kii boobu ma jëlee koppar yooyu dem jënd ci tissu daal di koy ñaw nag indil ko mën naa ne ci yu mel noonu la tàmbalee daal waaw bi mu gisee ñaw bi daal di jël yére yi ko sëñ Saliou joxoon nag yu ci bari jox ma ko waaw ma doon ko defar nag waaw maanaam ñawal naa sëñ Saliou ñawal naa sëñ Béthio waaw place bi ma nekk tamit nekkuma fa woon fi ma njëkkoon a nekk dafa am ku ma ko bokkaloon léegi nag yàlla def foofu place bokk ku nekk ci place bi ma nekk nii actuellement koo xam ne moom fa la nekkoon def fa ay matériel am ak yëpp léegi nag war a dem voyage mu ñëw wax ma ko ne ma place bi ma nekk damay génn ndax dafa am voyage bi ma war a dem donc te bu ma génnee keneen da koy jël te yow comme sama mbokk nga ma wax la ko boo ko mënee jël waaw léegi matériel yi fa nekk comme ventilo yi ak vitrine yi yëpp mën naa ko fa bàyyi amul problème ma ne ko waaw mais fi ma fekk nii moom pour jël place tamit il faut nga day laaj avance day laaj yenn kii te yorewuma nii xaalis fekk am sama beneen mbokk taalibe bu ñuy wax Issa Thiaw Laay waaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare moom tamit ci même barab bi la nekkoon ñu dend mu ne ma waaw te nga dem ci sëñ Béthio wax ko ma ne ko waaw xanaa bu ma demee moom bu ma ñaanalee moom lépp sotti ma daa di koy woo waaw yàlla defoon na nag waaw seex bi moom man ma jotoon ko yomboon na lool sax ci man waaw maanaam même ñu bari ci mbooloo mi sax sunu waa kër wala ñeneen ci mbooloo mi ku ci am yitte ci seex bi rek soo ñëwee si man su ma wootee rek wala su ma envoyé message sax daf may woo waaw am na benn bis maa ngi fàttaliku mu woo ma wuyu mu ne ma man de sama xel mi daan nekkoon ci yow rek ma ne xaaral ma woo la waaw loolu nag nekkoon lu rëy si man lu baax waaw may ñaan nag sëñ Saliou yokk ay xéwalam xam naa ne sax loolu moom yàlla digle ñuy ñaan rek waaye loolu moom rafet na ci njort waaw bi ma demee nag bi ma ko woowee nag mu ne mi ngi Mermoz ma dem fekk ko fa mu ne ma lu xew waaw ma ne ko waaw moom day barab ba ma nekk di liggéey yàlla daa def ma am feneen fu ko gën a tawféexe te ka fa nekk di war a génn yéene woon ma jël ko nag waaw ma bëgg nag nga ñaanal ma ci mu ne ma foofu baax na ma ne ko waaw foofu de moo gën fi ma nekk nii xam naa ne foofu mooy xaw a tane daal waaw mu ne ma foofu lu ngeen di fay ma wax ko waaw mu ne ma jox ma mbub mi ma jox ko mbub mi mu wékk noonu mu génne li ci nekk ne ma wàññil lii ñaata la ma wàññi muy xaalis bu bari mu ne ma lii de defe naa ne mën naa fay at mi waaw mu ne ma lii de mën naa fay at mi ma ne ko waaw mu ne ma jëlal nga fay ko te nga toog liggéey maanaam loolu moo waral ma nekk ci barab bi ma nekk nii waaw ba léegi nii leneen lu ma soxla su ma wéetee woo ko waaw moo ko ñaanee mu defal ma ko na ma ko daan defalee waaw yàlla nag moo wax ci alxuraan ne man yàlla maa teral doomu aadama waaye doomu aadama yëpp ba mu daj amul ci kenn ku yàlla teralee
ni sëñ Saliou teralee sëñ Béthio waaw waaye boo rombee foofu doomu aadama yëpp boo leen dajale woon amu ci kenn ku yàlla teralee ni sëñ Béthio teralee ay taalibeem waaw loolu nag man dama ca bokk waaw muy koo xam ne dafa ma teral lool sax waaw moom wàllu ay kër ak ay yooyu yëpp waaw moom waaw yooyu yëpp jaar naa fa ak moom mu defal ma ko yombalal ma ko waaw. Sëriñ Khadim pièces yi nga xam ne doon nga ko ñëwal Cheikh Béthio mu jógee ci loxo Sëriñ Saliou pièces yooyu fan la doon dem. maam yëre yi fan la doon dem ci sëñ Saliou waaw ay yëre sëñ Saliou la waaw moom ma wax Cheikh bi moom ma wax ni mu bëgg yëre yi mel na am na ci pièces yi yoo xam ne métrage bi du matul waaw du mat loolu daal waaw donc yooyu bi ma ko waxee mu ne ma yooyu da nga koy def ay kii da nga koy def lim mat rek waaw dina am ñu mu ko mën a jox waaw dina am ñu mu ko mën a jox moo koy gënal mu bàyyi ko noonu kii bi waaye wàllu couleur yi nag sëñ Saliou da ne bu ci amee baxa wala bu weex moo ko ci gënal waaw jafe na sax nga gis photo sëñ Saliou mu sol yére boo xam ne beneen couleur la budul baxa wala bu weex waaw loolu it bu mu ko waxee sama xel dem ci couleur yi may gis mu ko di sol yëpp daanaka ñaari couleur yooyu lay doon waaw moo tax man tamit daanaka ma bëgg couleur yooyu waaw ay baxa wala weex d'habitude sax képp ku may wutloo ay tissu sax nii soo ma waxee seetal ma couleur bu la kii rek man damay bëgg wut baxa wala weex rek ngir sëñ Saliou tax voilà. jërëjëf sëriñ Khadim hasard amul nit ku baax rek la ko yàlla di booleel sëriñ Khadim lan nga ñu mën a wax ci Cheikh Béthio loo xamante ne ni looy fàttaliku la sa diggante ak moom mu neex la torop. waaw waaw xam nga wax ci caméra nit ñi di la gis ngay wax di jooy yoo xam ne say sët sax mën nañ ko gis loolu mooy ñëw sama xel loolu laay xaw a kii waaye sama digganteeg Cheikh Béthio moom wax dëgg yàlla néew na ma wax ci loo xam ne mën naa ko wax ba mu egg waaw ndax fi mu jaar ak man moo doy waar waaw am na ci bis mu ne ma dama bëgg a ñëw seen kër seet si sa yaay waaw ma ne ko waaw loolu day cuun boo ko defee de moom mu ne ma waaw bu subaa da ngay ñëw jël si ma ñu ànd ci kër ga waaye sa yaay bu mu ko yëg waaw ci suba ga ma toog ba mu yàgg mu woo ma waaw ne ma dentiste bi dafa ñëwoon pour dindil ma sama bëñ bi waaw bi mu ko dindee nag ma ne naa noppalu tuuti loolu tax ba xam naa ne loolu ma la waxoon dañ koy puus ba beneen yoon waaw ma ne ko waaw loolu de moom tawfeex la waaw ma toog ay quelque temps mu woo ma ne maa ngi nii jóge Mbuur di jëm si Dakar waaye diggante péage bu ma jëlee péage bi ba poste Thiaroye 18 minutes laa koy def waaw donc yow fexeel ba bala may egsi foofu nga xaar ma poste Thiaroye bu ko defee ñu daje foofu mën a ànd dem seen kër waaw waaye nag bu ko wax sa yaay waaye xam nga waxuma ko sama yaay waxuma ko dara
mais cheikh bi fépp fu mu la wax ne maa ngi ñëw foofu dina laaj loo defar dina laaj waaw dina laaj bale dina laaj wut ay fauteuil waaw donc ma wootee ci kër ga daal di koy wax sama sœur bi wax ko moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax soxna Awa Bousso moom waajur sëñ Fallou lañ ko tuddee ak sama benn rakk moom jëwriñ universel Cheikh Béthio Kaïré waaw moom maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit waaw di sama xarit waaw moom laa woo ne ko cheikh bi day mi ngi ñëw maa ngi ni poste Thiaroye di ko xaar nag mu ñëw waaye nee na sama yaay bu mu ko yëg waaw après mu daal di wax ko waa kër gi tamit daal di ñëw ñii di bale foofu di wut ay sër foofu di lal xam nga léegi nag sama yaay tamit seetlu loolu daal di laaj waaw lu ngeen def ni ñu ne ko jëwriñ universel yi ñoo fi ñëw pour waxtaan ci màggal gi waaw mu ne jëwriñ universel rek di waxtaan ci màggal gi rek ngeen di kii li yéen amu leen ay chaise amu leen dara toggu leen defu leen dara waaw ñu ne ko waaw pour bañ rek mu yëg ko waaw bi cheikh bi ñëwee nag daal di ne ma nag da nga yéeg ci oto bi ci kanam fekk am na oto yu bari yu mu àndaloon am na tamit ñoo xam ne yëg nañ ko ba ñëw yor seen ay scooter ak yooyu waaw topp ci mbedd mu jaar nit ñi génn waaw mu xumb lool waaw ñu ñëw bi ñu egsee sama yaay booba mi ngi ci booru waañ bi toog noonu rek skiwul sax préparé wul pour sol yëre yu kii waaw cheikh bi ne mbaa sa yaay yëgu ko ma ne ko déedéet waaw mu daal di cheikh bi mu egsee nag gis kii yi borom moto yi yeeg ñi ko topp ñi génn ci mbedd yi mi topp ko xam mbedd mu jaar mu nag xam nga dafa amoon xorom waaw mbedd mu jaar nit ñi ne Cheikh Béthio la topp ko ñëw kër gi fees del mu ñëw mu wàcc ne ma kee du sa yaay fekk sama mag bu jigéen bi moom bi mu gisee riir mi ak yooyu rek dafa dem ci sama yaay wax ko waaw ne ko yaay dañ la doon nax Cheikh Béthio la mu ne Cheikh Béthio man Cheikh Béthio moo ñëw fi di la seet si mu ne Cheikh Béthio mu daal di tourné daal koy gis nag ma ànd ak moom fekk cheikh bi ne ma léegi da ngay woo ma ne ma da ngay ñëw waaw da ngay ñëw jàpp ma ci côté bi ndax ma mën a yéeg ci kii bi waaw ma daal di ñëw kii ko nag mu mun a am appui waaw dugg ci la gis maire bi nag di daw di dugg ci néeg bi pour changer yére léegi bi mu demee nag bi mu duggee ci néeg bi noonu cheikh bi ne ma keddu sa yaay ma ne ko waaw mu ne ma acca nañ dem gaaw ñu daal dugg fekk ci néeg bi boobu moom jaxasoo na xamatul fan la teg sax caabi armoire bi parce que caabi armoire bi lay wër xamatul fan la ko bàyyi pour changer ay yére gis na cheikh bi di ñëw rapidement bëgg na changer kii voilà donc bi mu ñëwee nag bi muy wër caabi ji foofu ci la cheikh bi dugg si nag après noonu mu gestu yem ci cheikh bi ak soxna yi soxna Batour mi nga xam ne moom lañ ma booleel ak soxna Adja Saliou ak soxna Aïda waaw ma koy nuyu bu baax nag waaw nga ñu may déglu nag waaw ñu jéggal ma waaw ndax xam naa ne pour ma wax ci soxna Aïda lu bari dina xaw a jafe waaw dina xaw a jafe parce que du wàllu sëriñ ak yooyu sax waaye li mu séq ak ñun loolu tax na ba daanaka waaw pour ma mën a wax ci moom dina jafe mën naa wax ci soxna Batour mën naa wax ci soxna Adja waaw waaye soxna Aïda moom waaw xam naa ne dañuy xaar ba beneen yoon rek
waaw ndax moom dafa baax trop sax waaw dafa nekk jëmm joo xam ne waaw kéemaan la daal. am na bis sëñ Béthio ma bi may ngénte sama doom bi mu tuddee soxna Batour mu ne ma ñëw laaj ko tur mu ne ma ndax amoon nga maam Jaara Buso ma ne ko waaw mu ne ma ndax amoon nga ko tuddee sa waajur bu jigéen ma ne ko waaw mu ne ma bii nag moom ñaan naa la nga tuddeel ma ko soxna Batour ndax day jëmm ju baax joo xam ne waaw wax ci moom wax yu kawe daal waaw ngénte li bi mu ñëwee na nga dem jaabel nga fekk fa sëñ Xaadim moo yor nag yi nee ko seex bi nee na nga jox ma nag yi nag bi gën ci nag yi waaw ne ma nag na nga jëli nag bi ma dem jëli ko mu yëkkati benn xar jox ma ne ma na nga ko ci boole pour tudd bi xar moomu mujj ñu ko woon a def ci tudd mi ndax dafa am mbokk taalibe bu ñuy wax Alaaji Njaay nekkoon Seras te yàlla dogal mu wàcc liggéey moom tamit ma koy ñaanal Sëriñ Tuubaa teeru ko yokk ay xéwalam Alaaji Njaay joxoon ma xar ne ma maa ko ci tàbbee waaw xar moomu moom lañu def xar tudd bi xar bi ma seex bi joxoon nag ki yoroon wàllu waañ wi di universel Ibaña moom bi mu defaree nag bi mu ne ma xar mi de du mat ñu ko ci boole ndax ndawal fii doy na daal waaw mu ko waxee loolu ma daal di jël xar mi ma seex bi joxoon daal di koy garder noonu def ko comme xaru yar noonu rek waaw benn bis nag waa kër gi di dem siyaar bi ñu dem siyaar ma ne damay ànd ak ñoom léegi yàlla dogal ma amoon lu yàkkamti luñ ma doon defarloo ba mënuma dem daal ma woote ne leen nañ yóbbaale xar mi buñ demee ñu jox ko seex bi muy sama tab bi daal waaw ñu jël xar mi nag yóbbaale ko biñ demee jox ko seex bi daal di woote waa dëkk ba ne leen ku gis xar bi dem àjjana waaw ñu woo waa dëkk bi yëpp ñu ñëw xar mi ki ko doon defar Aziz Samb mu woo ma ne ma xar moomu sama maam moom moo ko doon defar waaw biñ defaree xar mi ba pare cheikh bi daal di yónnee nag boobu man fekkuma fa parce que dafa am lu ma doon defar te man dama waroon dem cheikh bi yónnee nag boole ko ci xar bi pour woote benn cant jour jeudi la woon bon bi cheikh bi wootee cant gi daal di ay ci guddi gi nii cheikh bi woo ma ne ma fekk jour boobu dama waroon dem daara bi may dem daara sama benn xarit bu ñuy wax Moussa Thioy mbokk taalibe waaw bu baax ma koy nuyu moom tamit moom moo ma woowoon ne ma tey dama la invité reer dibiteri ñi dem ci dibiteri ba di reer fa la ma cheikh bi wooyee nag bi cheikh bi wootee soxna Ayda moom laa jot mu ne ma sëñ Béthio de moo lay woo ma ne ko mu ne waaw mu ne Moussa sëñ Béthio mooy woote ni de mu daal di wuyu mu ne ma xar mi nga yónnee de dama cee boole nag ba def ci ak cant ba tax na maa ngi yónnee naa kii bi def naa ci oto bi L200 bi sa wàll ba ñu ngi la koy indil waaye yaag sa waajur bu jigéen la ñu def ko ci L200 bi waaw mu ne ñi xam kër ga jàngkatu xasaayid yi yéen xam ngeen kër ga na ngeen yéeg ci L200 bi ndax ngeen guider chauffeur bi mu mën a egg ci kër ga
waaye na ngeen jàng ay xasaayit ba keroog ngeen egg waaw loolu nag doonu lu ndaw waaw doonu lu ndaw ku toll ne Cheikh Béthio tibb ay ndawal jënd nag boole ko ci yemu ci mu jënd essence def ko ci L200 ne jàngkatu xasaayit di leen jàng ay xasaayit ba keroog ngeen di egg loolu bu ma ko doon jéem a fay du ma sax doon gor bu boobaa waaw bari na nag bari na yoo xam ne waaw mën naa cee kii nii waaw waaye xëy na yu bari day génn day kii sama xel nii yu bari day ñëw waaw loolu demee mais cheikh bi daal fi ma jaar ak moom kéemaan la waaw ak fi mu jaar ak ñëpp sax cant gi yëpp kenn koo ci woowoon tey bu waxee fi mu jaar ak moom nga ne kii rek la cheikh boo amee yitte boo ñëwee wax ko da ngay defee ne àdduna yow da yaa ci am yitte parce que ni muy fonkee li nga ko wax. wi jot na xam naa dañuy tàggatoo di nuyu bu baax sëriñ Xaadim Cuun bu baax wax dëgg yàlla moom la yàlla teg xilaafa gi ci loxoom sëriñ Saliou Cuun waaw sëriñ Saliou Cuun yàlla teg xilaafa gi ci loxoom ci waa kër Cheikh Béthio di ko ñaanal yàlla yan bi oyof ci kawam ba mu mën a liggéey lu raw li baayam doon liggéey ci yoon wi yàlla oyofal ko te yaakaar naa dina yomb di ko ziyaar tamit bu baax di nuyu bu baax soxna Ayda nga soxna Ayda kenn la woon ci Cheikh Béthio bu baax moom tamit ñu koy nuyu ñun amuñu lu dul Serigne Touba ay murit lañ Serigne Touba lañu am moom la ñu bëgg ba lu bokk ci moom dañ koy bëgg donc Cheikh soxna Ayda bëgg nañ ko ngir Serigne Saliou bëgg nañ ko ngir Serigne Béthio bëgg gi mu bëgg Serigne Béthio nekkoon ak moom yàlla defal na ko lum ñu defalul ñun ñi te kum ko defaloon nga jël muy ku jege woon Cheikh Béthio la kon foofu rek la ñuy mën a yem ci loolu waaye daal ñi ngi koy nuyu fu mu mën di nekk di dégg suñu kàddu ñi ngi koy nuyu moom ak Serigne Saliou ak ñeneen ñi nga xam ne ay njabootu Cheikh Béthio lañ Serigne Khadim xam naa li ma lay bëgg a laaj ñi dina doy waar loolu waaye mënuñu wax ba pare te duñu ci wax Serigne Saliou xaw ma Serigne Khadim dama lay laaj jour bi nga xamante ne ni tàgge nañ la ko tedd ki muy Cheikh Béthio jour boobu nan la demee woon ci yow ban jour boobu nan nga def nan nga ko dundee. waaw xam nga waaw loolu nag wax ni nga ko waxee la dina jafe waaw waaye maa ngi lay xamal ne di xamal ñu bari ci àdduna ne Cheikh Béthio moom du koo xam ne daa xëy rek dem déedéet moom xam na kañ la war a dem ak nan la ko waajalee bis bi mu dem nii moom moo tànn bisu boppam waaw du koo xam ne day jekk daa xëy rek yàlla jël ko déedéet am na bis xam nga di ngay dégg ñu ne cheikh bi wax naa la sànq ne man soxna Bator lañ ma booleel am na ñeneen ñu mu booleeg sëñ Xaadim Cuun mi nga tudd léegi muy sama turandoo di sama xarit waaw ma koy nuyu bu baax waaw am na ñeneen ñu mu boole ak soxna Ayda am na ñu mu boole ak soxna Adja waaw bi mu tàmbalee di séddale mbooloo mi nii ku yàlla may xel tuuti di nga ne cheikh bi am na lu mu nar daal waaw ndax mbooloo mi ànd ak moom yëpp ku ci nekk muy séddale diw yaag sa waa daara boole naa leen ak diw xam nga di séddale noonu daal ci laa xam ne cheikh bi moom am na lu muy waajal waaw ma yàlla dogal nag ñi ko mujjee siyaare ci laa bokk ndax jour bi muy dem jour boobu dem naa siyaare ko ba jox ko mbubb jox ko ay yére waaw ma ne ko man day cuun day man day la nga waxoon sëñ Saliou de ñëw na sama xel ndax am na bis nga wax sëñ Saliou ne ko Mbàkke de asamaan su la tiimul soxlawu ma mu tiim ma waaye yow it de asamaan su la tiimul
ma nekk ci jamono jooju man daal foo mën a dem tamit man naay dégg ñu ne yaa ngi ci barab sàngam rek waaw léeg-léeg sax bu ma la mënul jot téléphone it ndax déglu nga rajo bi ma ne ko non non déglu ma rajo bi de boobu rajo bi ñu ngi doon wax ci atte beeg yooyu yu mel noonu bon bugguma woon déglu yooyu daal waaw bon loolu laa jàppoon ne looy wax nag waaw mu ne ma rajo bi dañ ne Cheikh Béthio moo làqu ma ne ko non loolu non rajo bi dañuy wax rek après ma daal di kii nag ma daal di dem ba yàgg ma ne xam naa ne Cheikh bi daal ni ma ko gisee keroog ak li ma wax da doon tàggatoo ak man rek waaw maa ngi ak vocal boo xam ne tamit bi mu nekkee hôpital ba Bordeaux ci la ma ko envoyé doon ci tàggatoog sama waajur bu jigéen waaw mi ngi fii mi sama téléphone waaw wax joo xam ne daanaka bu la yàlla dimbalee tuuti di nga xam ne kii moom day tàggatoo rek waaw ay jàppal ne foo ne maa nga fa waaw jàppal ne du ma la fàtte mukk ak yu mel noonu waaw yooyu ci la doon wax waaw si noonu daal laa ko yëgee après ma daal di fermer place bi daal di ne nag xam dem kër ga tëdd tuuti pour sama bopp bi mën a ñëwaat tuuti daal ndax lii moom diis na trop ba waaw pour mu àttan ko dina jafe waaw noonu la demee woon daal